أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره wa miqdaarihi al-azim. mbokk yi nekk ci daaray Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jégglu bu baax ci gëje bi di jégglu bu baax sunu mbokk al ustaaz Mouhammad Sylla léeg-léeg rek mu soññuñu ci leçon yi waaye muy tombeek ñuy xaw a xat xam naa ku am compréhension la bu baax a baax yal na yàlla fay ko yiw ku xam jamono la léeg-léeg dafay xaw a xat lool waaye nag cin lum xat-xat war a bokk xorom ndax moom jamono wërta xat ba daara di fanqu ñu ngi ciy jégglu bu baax a baax. ñu dellusiwaat nag jël benn qasida boo xam ni li may njëkk i'tiraaf mooy na qasida bi kat mënuma koo firi na mu yelle waaye mën naa cee wax kéemtulaayal fi sama mustawaayam. waaw qasida bu am solo la bu dul 2001 di 2000 wala 2002 ci ñetti at yooyu daal diggante at yooyu ci la ko góor gu tedd gi liir muy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu ci la jàng qasida bi ci kanamu mbooloo mi ca champ de course. genn wàllu matlaul qasida bi nag di nahnu awlaadu Tijaani jumla boobu maa ngi ko njëkk a dégge ci moom ci ñetti fani Tiwaawoon ci la njëkk a jàng jumla boobu ci biir waxtaanam waaye jàngul qasida bi moo tax mënumaa dogu ci ne qasida bi ci 2001 wala 2000 wala 2002 mënumaa dogu ci ne ci la def qasida bi waaye daal ci la ko liir ci kanamu mbooloo mi ñépp dégg ko ca champ de course tombeek màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu wax ci wax ju am solo nag mu wax ni nahnu awlaadu tijaani min ubuwaati almaani wa lana minhu nasibu fawqa gaayaati alamaani جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمباني قد دعانا فأجبنا وهو مقباس الزمان بل هدانا فاهتدينا ما له في الفتح ثاني كل من لاقاه يدري أنه روح التداني طاعة في طاقة أو صولة ضد التواني إن ربي قد حباني أن أسمى بالتجاني فأضاء القلب شيء قاده نحو المغاني يا أبا العباس يا من كنزه كنز الأماني جاءنا خير عميم هبة دون امتحان أنت كالغيث إذا ما صب يجري بامتنان ملأ الوديان حتى أصبحت زي الجنان ملأ الوديان حتى أصبحت
زي الجنان لم يغادر أي شيء من بحور وأواني سلبت عقلي منها زهرات بحنان نفحات الورد شاقت عندليبا بأغاني وبطيب من هواء يزدري مسك الحسان ريحه ريح الخزامى سله عن أهل البيان أعجز الحال رجال الحال في كل اللسان أنعم الله على من ختمه جد التهاني هل يرى الإكثير منه غير ذي ختم وشان جده الفرد طبيب النفس مرآة الجنان صل يا رب عليه وعلى أهل التفاني آله الغر مع الأصحاب قاموا للطعان في سبيل الله حتى قدسوا كل مكان وأكون لولو موي قصيدة بي واو مولي رك تي champ de course ci kanamu mboolem al mustarshidin wal mustarshidat jim wax ne may seen maam mu jàng qasida bi ci kanamu mbooloo mi yépp jàngin wu rafet jàngin wu neex wax ne nahnu awlaadu tijaani wax ne nahnu ñun awlaadu tijaani ñooy doomi Cheikh Ahmed Tijaani min ubuwaatil maani ci baayuk maana maanaam mooy sunu wayjur ci maana ma budul sunu wayjur ci deret itam mooy sunu wayjur ci maana te walana minhu nasibun fawqa gaayatil amaani mu ne wala naa te ñeel nañu nasibun ab cër minhu bu bawoo ca Cheikh Ahmed Tijaani fawqa gaayatil amaani bopp tiim na daytalu mébét ya waaw am nañ ci moom cër boo xam ne tiim na daytalu mébét ya mooy li ñu doon mébét am nañ ci moom cër boo xam ne ëpp na loolu cër biñ am ci moom moo ëpp liñ doon wut ci moom ndax jamaa al xayraati fiina ixtifaadan bil mabaani mu ne jamaa al xayraati dajale na yiw ya yiw yan ñu ne yu àdduna ya ak yu àllaaxira yépp dajale na ko fiina ci ñun ba li nuy def li mu ñu tënk ñu di ko def mboolem yool dañ ko cay am dañuy am yoolu aj am yoolu azaka am yoolu lu ne ndax jamaa al xayraati fiina dajale na yiw ya ci ñun wala boog jamaa al xayraati dajale na yiw ya ixtifaadan ngir wattu bil mabaani ca tabax ya fii naa ci ñun tabax ya mooy li ñuy meññi maanaam yiw yi dafa yemul ci ñun waaye dafa baawaan ba ci ñun li ñuy meññi sax dañuy màng yiw woowu na jamaa al xayraati ixtifaadan bil mabaani fii naa wala jamaa al xayraati fii naa ixtifaadan bil mabaani dajale na ci ñun yiwu àdduna yeeg yiwu àllaaxira yi ngir wattu lii bawoo fi nun lépp loo xam ne mi ngi bawoo ci sunu tabax mooy lépp loo xam ne jiwu la wu bawoo fi nun muy sunuy doom nee na yiw ñoom dañuy màng yiw wa defe naa loolu ku jàng faakihatu tullaab da nga gën a dégg loolu bu baax a baax
waaw mu ne qad daana fa ajabna wa huwa miqbaasu zamani nee na qad daana woo nañu ci li ko yonent bi jox fa ajabna ñu itam ñu wuyusi ko wa huwa moom cheikh daal miqbaasu zamani mooy jaflukaayu jamono bu ne maanaam ku bëgg a leerlu rek ci moom ngay ñëw jafal pour mën a leerlu kuy tànku leer ci moom ngay ñëw tànku ngir mën a am leer ndax mooy mu middul awliya moo tax qad daana woo nañu fa ajab naa ñu it ñu wuyu si lu teeba duñu wuyu si wa huwa moom miqbaasu zamani mooy leeru jamono ci moom la ñuy wutee leer ci moom la ñuy fàggoo leer bal hadana fahtadayna ma lahu fi lfathi thani kullu man laqaahu yadri annahu ruuxu tadaani nee na bal li fi am yemul sax ci wooñu kese yemul ci wooñu ñu wuyu si ko waaye bal li fi am sax hadaana gindi nañu fahtadayna ñu gindiku moo tax maalahu ñeelu ko saani ab ñaareel fil fatxi ci fatxi gim ñu defal fatxu gim ñu defal amul keneen ku ko ci rax fatxu maanaam bi mu ñu woo ba ñu ñëw mu gindi ñu ba ñu gindeeku daf ñu ubbi ba ñu ubbeeku te moom rek moo ñu defal loolu moo ñu defal fatxu ma lahu fi lfatxi thani moo tax kullu man laaqaahu yadri annahu ruuxu tadaani mu ne kullu man laaqaahu képp ku dajeeg moom cheikh képp ku dajeeg moom yadri dana xam ne annahu naka cheikh ahmed tijaani ruuxu tadaani mooy ruuxu jegeel nit yàlla maanaam jege yàlla dafa am fexe ba nit ki nga jegeel ko yàlla it dafa am ruux gay def loola mooy cheikh ahmed tijaani annahu ruuxu tadaani ndax taatun fi taaqatin la aw sawlatun didda tawaani nee na taatun ak topp la fi taaqatin gu ànd ak énergie aw sawlatun wala yitte didda tawaani gu safaan ak diib maanaam na mu lay jegeele yàlla loolu taatun fi taaqatin la ak topp yàlla la gu ànd ak énergie ànd ak cawarte aw sawlatun didda tawaani ak njaxlaf la gu safaanoog diib ba tax na man Cheikh Ahmed Tidiane si mii di way inna rabbi qad xabaani an usamma bi tijaani waaw mu ne inna rabbi man naka sama boroom qad xabaani may na ma an usamma bi tijaani may na ma ñu tudde ma Cheikh Ahmed Tidiane moom yi nga xam ne mooy ruuxu tadaani mu sama boroom mooma may ñu tudde ma loolu bayit bi nag fi mu dugg tegtal la ci donn gi mu donn turandoom Cheikh Ahmed Tidiane ki nekk ruuxu tadaani te di ko jaar ci taatun fi taaqatin aw sawlatun didda tawaani moo tax mu wax ne yushabbihuni bil baadi kullu mushabbihin wa fi dalika tashbihi qalbi yar'adu wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi akhlaqihi aw qultu li ana ahmadu waaw yushabbihuni bil baadi kullu mushabbihin nee na ñi ngi may nirooleel ñenn ñi waaye niroole giñ may nirooleel ñenn ñi sama fit sax daf ciy dem sama xol daf ciy lox ndax wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi akhlaqihi ndax gis naa sama bopp ne dama judd rek màggaale jikkoy Cheikh Ahmed Tidiane ba mujj mën a Cheikh Ahmed Tidiane moomi sax mana wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi akhlaqihi
aw qultu li ana ahmadu kon nag inna rabbi qad xabaani an usamma bi tijaani mooma may ñu tudde ma Cheikh Ahmad al Tijaani ba loola amee nag fa adaa al qalba shay'un qaadahu naxwa al magaani yaa abal abbaasi yaa man kanzuhu kanzul amaani nee na ba loola amee fa adaa al qalba mu leeral xol bi maanaam sama xol bi man Cheikh Tidiane si mu leeral ko shay'un am mbir leeral sama xol mbir moo xam ne qaadahu wommat na xol ba naxwal magaani jëme ko ca koom-koom ya yaa abal abbaasi ey yow borom njàmbaar gi di Cheikh Ahmad al Tijaani yaa man kanzuhu yow mi nga xam ne ak ndàmbam kanzul amaani mooy ndàmbu mébét ya lu waay di mébét rek mi ngi ci sa ndàmbali xam nga yaakaar nit di mébét te yow li ngay mébét bëgg koo am nekkul ci ndàmbam buñ la ubbiloon ndàmb gi yépp jox la itam say mébét sooy na mu ne waay mu ne ko yow yaa man kanzuhu yaay ki nga xam ne ndàmbam kanzul amaani mooy ndàmbu mébét ya ndàmbu mébét ya waaw moo tax jaana xayrun amimun hibatan duna imtixaani anta kal gaythi ida ma sobba yajri bimtinaani mu ne jaana dikke nañu xayrun aw yiwu amimun mu matale yiw woo xam ne ku ko am doyetoo lenn man naa lahu naa la ajran gayra mamnuuni ci sëriñ Babacar waaw mu ne ko kon jaa ana xayrun amimun mu ne yiw woowu kat hibatan ak may la duunam tixaani gu àndul ak nattu maanaam kenn nattuwuñu ba gis ne yayoo nañ ko ñu door ñu koy jox waaye ci ngëneelu yàlla lañ yëkkatee yiw woowu rek jox ñu hibatan mu dig may duunam tixaani gu àndul ak nattu moo tax yow cheikh a yiw wi di mu ne ko anta kal gays anta yow cheikh kal gays dangaa mel ne tawu xettal gis nga bu àll bi bekkooree ba ñax mi wow jur gi amatuñ luñ dunde nit ñi waaj a alku nga xam ne ñépp a jaaxle benn taw waame bu am doole daldi sotti taw ba fépp wala ngaan taw ba fépp wala ngaan gàncax gi sax àll bi naat loolu ni mu nekk xéewal xel yépp dal jur gi dund nit ñi dund mu ne Cheikh Ahmad al Tijaani yow yaay taw boobi yaay taw xettal boobi maanaam fi nga ñëwee li nga indi dafa mel ne taw bu ñëw ci heure boobu fekkoon suuf si yépp yàqu suuf si yépp dee baykat bi yaakaaram tas sàmmkat bi yaakaaram tas jur gi di dee baykat bi lim doon liggéeyee sax amatul lum ko xonte moom ci boppam sax amatul lum jox njabootam ndax mbay mi la yaakaaroon te àll bi bekkoor na yàlla bett leen ak taw waame boo xam ne ba mu tawee fépp a daj fépp a tooy déeg yi taa ñax mi sax gàncax gi sax lépp ñor jur gi dund nit ñu dund taw boobu fi mu ñëwee ni mu baaxee nee na Cheikh Ahmad al Tijaani fi nga ñëwee noonu la mel moo tax anta kal gaysi ida ma sabba yajri bimtinaani anta yow cheikh kal gaysi yaa ngi mel ne tawu xettal ba nga xam ne ida ma sabba saa yu dottee rek yajri ndox ma dafay daw bimtinaani ànd xéewal ba sax ba taw ba soobee mala alwidiyaana xatta asbaxat ziyal janaani lam yugaadir ay cheyin min buxuurin wa awaani mu ne mala alwidiyaana taw ba feesal na xur yëpp a taa xol ya nga xam ne dañoo wowoon ba mel ne xur ba taw boobu ñëwee di cheikh yépp a naat xatta asbaxat ba mujj di nuru moom xur ya di nuru ziyal janaani melokaanu aljanna xol yépp naat
xol yépp di gundaandaat gannaaw ba ñu bekkooree gannaaw ba ñu wowee gannaaw ba ñu réeree nee na tawba lam yugaadir ay shay'in min buxurin wa awaani nee na lam yugaadir bàyyiwul ay shay'in lenn min buxurin ci géej wa awaani ak i ndab géej yi fees na ndab yi fees na mooy Cheikh Ahmad Tidiane bi mu ñëwee ñi mu fekkoon sax ñu am wilaaya yokk na seen wilaaya ci tëbbam nga ñi nga xamee ne sax ay ndab lañu woon duñu woon ay géej duy na leen ba ñu fees dell nee na moo tax man ba taw ba dottee salabat aqliya minha zaharatun bi xanaani salabat aqliya minha zaharatun bi xanaani nafaxaatul wardi shaqat anda liban bi agaani Sëriñ Cheikh nee na la ma ca yéem nag mooy tóor ya ca bawoo te mooy al mustarshidin wal mustarshidat nee na salabat rekki na aqliya sama xel rekki na sama xel mi minha ca xur yooyee nga xam ne dafa mujj naat rekk na ca sama xel ma zaharatun ay tóor muy ay kade yu sopp lool Cheikh Ahmad Tidiane bi xanaani yu ànd ak cofeel nafaxaatul wardi nee na xetuk fleur ya nga xam ne xetuk tóor ya shaqat bégloo na àndaliban piccum àndalib ma bi agaani ca wayam ya bégloo na piccum àndalib ma ba muy tag ca kaw garab ya di wayal tóor yi wa bi tibin min hawain yazdari miskal xisaani riixuhu riixul xuzaama salhu an ahlil bayaani mu ne yéem na ma fa ba tey wa bi tibin min hawain mu ne wa bi tibin ak ca parfum ba nga xam ne mooy bonnee ca foofee nga xam ne fa la taw ba soobe min hawain parfum boo xam ne ngelaw la maanaam ngelaw lu teey la nga xam ne mooy wupp foofee nga xam ne fa la taw ba wàcce nee na ngelaw lu teey lu set loolee day yazdari xeeb na ma ngay xeeb miskal xisaani parfum wu jongoma parfum bi gën a neex te jongoma bi gën a jafe di ko tuuroo nee na ngelaw loolee di upp waaw di upp bawoo ca taw boobee di Cheikh Ahmad Tidiane nee na ngelaw loolee moo dàq parfum boobu ndax riixuhu riixul xuzaama salhu an ahlil bayaani mun a riixuhu xetam nga riixul xuzaama xetu gàncaxu xuzaama la fleuru xuzaama loolu nag bala nga koy xam salhu da nga koy laaj an ahlil bayaani ci ñooñ leeral ñi da nga koy laaj ñi mën a leeral ñu leeral ko waaye ku koy leeral mënuñu koo leeral ndax cheikh moom ajazal xaalu rijalal xaali fi kulli lisaani an'ama allahu ala man xatmuhu jiddu tahaani nee na ajaza lottuloona alxaalu melow cheikh lottuloona rijaalal xaali góori yàlla yi nga xam ne yàlla daf leen a may ci melal xaal waaye lottuloona leen fii kulli lisaani ci wépp làmmiñ maanaam rijaalul xaal ci seen bopp mënuñoo wax dayo Cheikh Ahmad Tidiane seen làmmiñ lott na koo melal mënuñu koo melal am na loo xam ne man nga koo xam te boo ko bëggee wax mu tëla ndax xam-xam bi liy wax xobu xël ëpp na gi mi ñu tef loolu la mooy xam-xam ba ma nga fa waaye la nga xamula ëpp waaye la nga xam sax làmmiñ wi lott na ci génne ku mënu koo génne moo tax rijaalul xaal sax mënuñoo melal xaalu Cheikh Ahmad Tidiane ak làmmiñ wuñ mën di jël nag moo xam nañ jël làmmiñu arab nañ ci boole làmmiñu wolof nañ ci boole làmmiñu pël nañ ci boole làmmiñ wu mën a doon mënuñoo melal Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu an'ama allahu ala man xatmuhu jiddu tahaani mu ne an'ama allahu yàlla xéewal na muy xabar wala an'ama allahu yal na yàlla dolli xéewal ala man ca ka nga xam ne
xatmuhu xatmiya biñ ko jox jiddu tahaani mooy dëgg-dëgg ndokkeel xatmiya biñ ko jox mooy dëgg-dëgg ndokkeel ndax hal yaral iksiru minhu gayra di xatmin wa shaani jadduhu lfardu tabibu nafsi mir'atul janaani nee na hal yaraa ma ndax dana gis al iksiru xeer woowu ñuy wax iksir benn iksir di xeer woo xam ne boo bëggee xam lii or la wala du or xeeru iksir nga ci xoos mu wax la xeer wi mu wax la lii moom la wala du moom wala boog iksir di benn madda boo xam ne dañ ko daan def ci maadin yi ci mbell yi jàppoon ne boo ko defee ci mbell yi daf koy soppi def ko or mu ne waaye iksir bu mu ci mën a doon bu fekkee iksir dañ ciy seet lii or la wala du or iksir boobee boo ko jonjee ci cheikh gis ne mooy yor mooy xaatimul awliya loolu rek nga ciy gis bu fekkee iksir madda la boo xam ne dañ koy sotti ci maadin pour mu soppi ko or iksir boobu boo ko sottee ci alkibritul ahmar di cheikh ahmad at-tijaani du ko mën a yokk dara ndax fekk na ko mu plafonné ba noppi mooy xaatimul awliya wal xaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kitmaani wa huma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaata al ard bil fayadaani mu ne kon hël yaraa ma ndax dana gis al iksiru iksir ci boppam ndax mën naa gis minhu ci cheikh ndax mën na cee gis gayra di xatmin lu dul ne mooy borom xatmiya bi washaani te booy borom mbir mi bu koy tee jadduhul fard tabibu nafs mir'atul janaani ndax jadduhu maamam ja di yonent bi al fard mooy kenn ka ki nga xam ne amul ku ko ñaareel tabibu nafsi mooy doktooru bakkan yi mir'atul janaani mooy seetub xol yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookoy maamam kon lan la iksir mën a gis ci moom lu may loolu mu tagg ka nag tagg yu jotal lool ci baat yu gàtt lool ci wasnu bu gàtt lool waaye jotal lool mu dellu nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salli ya rabbi alayhi wa ala ahli tafaani alihi alghurri maa al ashaabi qaamu littiaani fi sabilillahi xatta qaddasu kulla makaani mu ne salli yaa rabbi salli yal na nga julli yaa rabbi yow sama boroom alayhi ci moom yonent bi wa ala ahli tafaani ak ñooñ jeexalante ñooy saxaaba ya ñoom ñi daan jàkkaarloog ñi weddi yàlla di jeexalanteeg ñoom ñuy rey ci ñoom saxaaba yi ñoom saxaaba yi itam di rey ci yéefar yi fa yaqtuluun wa yuqtaluun nee na waa ala ahli tafaani julli gi yàlla nang ci boole ñooñ jeexalante ba wa ala ahli tafaani ñan aalihi mooy ñoñam ya alxurri ya di way leer maal ashaabi ak i saxaabaam ya nga xam ne qaamu jóg nañ littiaani ci jamante di jamante fi sabilillahi ci yoonu yàlla di jamanteeg noonu yi ci yoonu yàlla xatta qaddasu ba sellal kulla makaani bépp barab fu xiram nekk ñu daaneel ko gis nga alihil xurri ma al ashaabi qaamu littiaani loolu moo lay déggloo ne wa ala ahli tafaani jeexalante kullun yuridu ifnaa gayrihi kon nag loolu mooy qasida bi allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa bila shak walxaatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila siraati illahi almustaqimi bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته